asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Vidéo bi nag maa ngi koy def pour yow sama doom Aminata Guissé sama maam. maa ngi lay wax ni namm naa la trop et que sama xel bi mi ngi ci yow lu bëri waaw gëj naa la dégg nag lool du sama coobare lépp lu ma mën ci ginnaaw tamit maa ngi koy def waaw ci li ma war ci yow ak yeneen lépp lu ma mën pour xeex ci sutura maa ngi koy def lépp lu ma mën pour bàyyi fii ci lu baax pour boo màggee nga xool ko ci sa papa maa ngi koy jéem su ma jumul daaw laa la gëj a dégg li may wax nii nag maa ngi 2025 xam naa ne vidéo bi duñ la ko wan waaye ay nit dañ la ko jéem a wan te ko boo màggee it di nga ko fekk xëy na ci diggante bi mun naa dem bu nekk mun naa am waaye dama xalaat ma ne il faut ma def vidéo bi et que li ma ci jublu nag jubluwuma ci pour yàq parce que fa nga nekk seen jàmm yëm ñoom mooy yow sa jàmm seen mbégte mooy sa mbégte noonu laa ko jàppee looloo war a tamit ma jug dem sori lool bàyyi lépp teewul nekkuma ci jàmm waaye su ma nee nekkuma ci jàmm du jàmm ji nga xamante ni moom la ma yàlla di jox non waxin la ci manque de respect ak yu bëri yuy ñëw ci sama kaw waxuma la vidéo bi nag pour retourner la ëllëg dans le futur non jusque ni mun naa fi jóge daaw laa la gëj a dégg sa anniversaire boo fekk da nga doon dem ne ma yaa ngi dem defi ci shooting photo bon après nag laaj na ay photo pour man shooting na woon après il a réalisé que ni du woon shooting photo vidéo clip la comprendre na affaire yu bëri nag yoo xamante ne yi dem mais dama jël juste décision pour garder sama paix bàyyi lépp ci loxo yàlla waaye récemment dama jot message ñu ne ma sa numéro téléphone la ma kontaan lool bi may tijji message maa ngi kontaan ndeysaan message bi ma njëkk a lire mooy papa bi sama numéro la mun nga ma woo heure bu la neex beneen bi ñëw papa maa ngi lay woo rek beneen bi ci tegu mooy papa doomu buyu ak yenn TikTok yu ma gis nga yónnee di wax ci waxu TikTok bi ma jotee sa message yooyu nag yëpp dama woote bind ay message yónnee naa la sax sa vidéo waaye ma gis ni message yi demul comme si da nga déconnecté wu wala téléphone bi dafa fay quelque chose comme ça bon ma retourné waat ci ki ma ko yónnee ne ko le numéro ne marche pas automatiquement dama tëjjiwaat sama conversation ak si numéro bi ñu wax ni sa numéro la ma gis ni message bu la ne tijji nañ ko après jotaatuma benn réponse gisuma benn message bu jógee ci yow wala appel bu jógee ci yow ñëw ci numéro boobu. je me suis réalisé que ni y a beaucoup de trucs yu nekk di xew ci ginnaaw te nekk ma foofu xamal ni daal bëgg naa la yaay sama doom sama xelan ci yow abandonné wu ma la jéem naa ba sonn alors man maa jël décision arrêté di laajte bàyyi lépp ci loxo yàlla bés dina ñëw dinaa la dégg xam naa nag vidéo bii nii dina am lu mu dagg wala mu am lu mu defar dama bëgg rek ngeen bàyyi sama doom mu nekk xale baleen ko mu def yëfu xale génne leen ko ci fi ngeen koy dugal sama doom bëgguma ko gis ci showbiz sama doom bëgguma ko gis ci ay vidéo sama doom bëgguma ko gis ci milieu yi ma yàgg taxaw ci milieu yi ma ko musta wane musuma wane sama doom ci photo ci vidéo ci lépp te nag loolu rek laay ñaan nag
bu màggee nag bu jëlee ay décision moom la concerné te lii bés ba may mujjee di waxtaan ak yow mi nga xamante ne ak yow laa ci waxtaanal dénkoon naa la kàddu yii mu doonoon waxtaan mu rafet mu doonoon lu ñu enregistré aussi nga am ko ma am ko ñu wax ci ay kàddu yu rafet waaye nag rappel la rek pour wax ni comprendre naa man maay dox ci yiñ may tegal rek xam naa ko bu baax mais comprendre naa mais fii moom bu leen ko essayé dimbali leen ma rek ñaanoon naa leen ko avant bii mooy une dernière fois sama doom nag moom rek laa am sama xarit la xam naa ne gëj naa ko dégg loolu waaye dara changé ko sama xarit la fekk sama doom la maa ngi lay ñaanal nag gudd fan fa nga nekk yàlla nga fa am jàmm bés dina ñëw di nga gis lii xam naa ko waaye daal bu ma sañoon daal may leen ma privacy maanaam intimité ak sama doom su may wax ak moom may leen ma intimité boobu noonu 4 fois laa la dégg 2024 sa jour anniversaire laa la gëj a dégg te bi may mujjee wax ak yow mooy papa maa ngi dem defe ci shooting photo pour sama anniversaire après vidéo clip laa gis waxuma nag du lu ma neex waaye waxuma mënuma ci dara ma toog rek noppi mais li may bañ mooy nga foog ni man dama laa bañ dama laa abandonné dama laa bàyyi wala defuma li ma war ci yow li ma war ci yow nag kenn du ma conditionné waaye saa yu ma ko waree def saa yu jotee la ma ci war a def ma ngi koy def ak ni ma ko mënee ak li ma yàlla may maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér yàlla aar la ba nga ne it ña nga fa nekkal ngeen nekk yéen ñëpp ci jàmm ndaxte la ma waxoon rek sa mbégte seen mbégte mooy mbégte sama doom parce que yéen a ko yor ñii seetaan vidéo bi nag du pour yéen waaye contenu bi rek fii rek laa am pour teg ko fi fii mooy sama waxukaay nii rek laa mën a def parce que la ca biir ña ca biir a ko xam te yàlla baax na daal yàlla baax na yàlla defal tawfiq gudd fan ak wér incha allah defuma ko pour indil jafe-jafe kenn defuma ko it pour yàq dinañ ko interpréter gauche ak droite parce que du pour ñi koy seetaan xam naa ni bés dina ñëw comme ni ma ko daan ñaane yàlla naa la jiitu di nga gëstu di nga xoolal sa bopp lépp daal lu mu mën pour jéem ba boo génnee ci biir xool ko dinaa ko jéem ba boo ma xoolee ëllëg noo dóoru ci sa bopp incha allah loolu laay ñaan yàlla lépp nag du début jusqu'à la fin ak képp ku munti doon lépp lu nit wax ak man ci téléphone ci kàddu maa ngi ak moom su ma fi jógee it bàyyi naa ko ay nit yu la ko mën a baaxee waaye nag li may ñaan mooy yàlla na yàlla may ñu gudd fan ba ëllëg ci biir ma mun a toog ñu waxtaan xam naa ni waxtaan dina ñëw incha allah man loolu xam naa ko li ma lay dénk nag mooy na nga sax si njub na nga doyloo na nga jàngal Alxuraan na nga sax si njub na nga doylu te jaamu yàlla li la woon na nga ko def xaw ma nag la nga bëgg a def ci ëllëg yàlla na doon li gën ci yéen te mu neex yàlla na nga xoolit comportement bu baax ci sa jëmm na nga sàmm say cër sa kàddu ak say tànk di la wax ni daal bëgg naa la lool
maa ngi lay ñaanal sama xelañ ci yow di balaax ñëpp sama doom di la ñaanal gudd fan ak wér la may waaj def sax baal naa ko la ma yàgg di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu